dal leen ak jàmm mbokk internet yi safoo di suivre les talibé Sonko TV mu mel ni ki di général Moussa Fall boo moytuwulee dana daal di dem ci kaso bi ci ñaari plainte yoo xam ne rek dafa daal di gàllu ci am ndoddam di Ibrahima Dramé mi nga xam ne rek moo fi nekkoon li nga xam ne moo di ancien commandant bu 2e escadron moom Ibrahima Dramé yëkkati ñaari plainte gàll ko ci ndoddul général Moussa Fall ci ay torture waaye itam ay dóor ay sénégalais ba mar day taali mu nekk nag lu doy waar dal ci kaw ki nga xam ne moo di général Moussa Fall mu di ñaari plainte yoo xam ne Ibrahima Dramé daal na koy def jëme ko ca moom ci fàttali Ibrahima Dramé ca Casamance lañu ko jàppe woon moo ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoo bokkoon prison loolee nag torture yi nga xam ne rek ki la di Moussa Fall nekkee woon na ko foofee mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la waaye itam rek di toroxalaate moom général Moussa Fall mu mel ni rek plainte yooyu daal boo muy tugulee dana ko daal di coûter cher ndax ñaari plainte la yu gàllu ci am ndoddam ci fàttali nag moom mi le nekkoon na koo xam ne lépp loo xam ne Macky Sall bëggoon na ko ci aw ñaawteef bëgg koo def moom da cee daal di ànd à 100% mu nekk nag lu ku doy waar koo xam ne daal nañ koy ràññee ci régime Macky Sall moom Moussa Fall mii jamono ji nag ki la di Ibrahima Dramé nag yëkkati plainte gàll ko ci ndoddam ci wàllum daal dóor ak gaañ ak itam toroxal ay doomu aadama yoo xam ne rek moom mi le nekkee woon na ko nag mu nekk loo xam ne lu doy waar la moom Moussa Fall saa bu nekk nag yàgg nañoo dégg ay tooxi doona yoo xam ne rek yàgg na ko def muy ay mbir yu doy waar yoo xam ne saa bu nekk dañ koy daal di nemmeeku kon nag dañuy daal di xaarandi ba xam rek procureur lan lay daal di décider ci boobule plainte bi nga xam ne rek ki la di Ibrahima Dramé yëkkati na ko teg ko ci kaw général Moussa Fall ci ay torture waaye itam ay gaañ ay doomu aadama dóor ba ñuy bëgg a dee loolee tax rek mu dal di koy plainte moom mi la nekkoon fi rek li nga xam ne moo di ancien commandant bu 2e escadron moom mi la di Ibrahima Dramé kon nag dañuy daal di xaarandi procureur ba xam rek plainte bi nga xam ne rek daal kii la di Ibrahima Dramé ancien commandant bi daal na koy plainte kii la di Moussa Fall mi fi nekkoon ci jamonoy Macky Sall ba xam rek loolee fan lay daal di mujj waaye daal sénégalais yu bëri jàpp na ne lii daal mën naa coûter cher Moussa Fall bu baax a baax kon nag dañuy àndandoo rek daal di xaarandi yooyu la plainte jërë ngeen jëf.